ngi noonu mbokki internet yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax tey nag ñu ngi fii cité Kër Góor gi ñëw seet si la grande diva Mbathio Ndiaye ki nga xam ne kenn dootu ko présenté sur la scène musicale sénégalaise aussi kenn dootu ko sénégalais au niveau international ndax ci li muy yëngu musique am waaye tey Mbathio dafa imbi beneen façon facette sax bu bees ndax mu ngi doon liggéey ci suuf mais dafa tijji showroom bu mag fii ci cité Kër Góor gi tuddee ko vitrine chez Mbathio mu nekk showroom bu mag boo xamante ni lépp lay jaay déjà dañuy waxtaan ak moom wax ñu investissement bi wax ñu ni mu demee ñan ñoo ko jàppale ndax ku xam entrepreneuriat xam ne dafa metti Mbathio ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi lay fay bu baax a baax Zeyna di nuyu sama xarit yi fi nekk yëpp dañ kontaan trop ci seen teewaay. ñu gis boobu ba tey nit ñaa ngi dugg ak génn sa xarit yi célébrité yi Mame Ndiaye léegi la fi jógee Viviane ak ñi ni mel ñoom ñëpp ñu ngi ci yoon bi di ñëw ngir tey taxawu la accompagner la ci lii nga xam ne moom nga tijji déjà yàgg nga ci entrepreneuriat mais le fait que nga bëgg ko def loo xamante ni lu palpable la ibbi fi showroom comment ça a été difficile ou pas. waaw yombul moom ni nga ko waxee rek affaire yi moom yombul moom investissement bu ndaw ak bu mag moo ci yem te ku ne xam ne comme ni nga ko waxee rek dama jël yu bëri boole ko ci li nga xam ne moom mooy ñëw tuddee ko showroom kon yombul mais nag sant yàlla ndax nit moom looy def nga commencé ko ci jàmm bu ko terminé ci alhamdulilah rek xam nga sant yàlla war na jàmm metti woon na mais sant nañ yàlla bu baax a baax comme agsi nañ ci li nga xam ne mooy inauguration ko war nañu sant. ñaata mois nga nekk di defar leen nii ci ñaata weer la toll. li toll na ci ay 7 mois. 7 mois maanaam 7 mois chaque jour yaa ngi ñëw di dugg ak a génn di fay location di investir di génne xaalis. waaw chaque mois da ngay ñëw fay. dugg génn fay location comme ni nga ko waxee voyager un petit peu nag ci biir ci biir àdduna bi. so da nga ci dem lu mel ni Chine di nga dem Turquie di nga dem Dubaï Inde xam nga fépp foo xam ne rek xalaat nga ne fii su ma fa demee dinaa fa am lu baax pour vitrine chez Mbathio def nañ ko donc ci biir 7 mois yooyu def nañ lu ñu mën daal. pour indi li nga xam ne ni sénégalais yàgg nañ ci sax nag parce que 2012 ba tey ñu ngi ci njaay mi soo gisee ci affiche ma def 10 ans d' expérience parce que tamit looy def loolu nag ci war am expérience lu ci mel ni vaisselle nit ñi dama ci nekk depuis 2012 di ko def vente en ligne nekk sama biir kër dama gis ne nit ñi dañ ko apprécier nit ñi dañ ko bëgg ku wax Mbathio wax sañse ku wax Mbathio wax déyre daal sac greffage moo tax yooyu yëpp ma tëmbal ko ci biir bëgg rek sénégalais xam ne ñoom li ñu doon ut ci man muy rareté bi loolu moo fi nekk ba tey terewul tam looloo tax ma jël ko ajaat ko ci kaw yóbbu ko 7e étage pour nga xam ne ku ñëw di nga si gis sa bopp. 7e étage 7 pièces. Mbathio yow ak chiffre 7 lan mooy problème est-ce que nekkul nag dañ laa digal 7 bi. waaw chiffre 7 ay xarit la ndax dama bëgg lu rëy. dama bëgg lu rëy te daf su may def damay def ak xol bu nga xam ne dafay set donc damay bëgg lépp nice te yaakaar naa ne lépp nice na. alors ñu gis ni moment bi entrepreneuriat dafa metti déjà ñu bari ñu ngi jooy ñi am ay magasin ak boutique yu ndaw sax ñu ngi jooy weer ak moromam jege fay bi jege ci jamono ji ñu ne réew mi dafa xaw a metti financièrement Mbathio ñëw tijji showroom est-ce que mesuré nga risque investissement. waaw investissement moom boo demee ba ci xalaat risque rek mën nga taxaw. réew mi metti ak mu ñàkk metti réew mi ku ne xam ne metti na ñun ñëpp ñoo koy yëg parce que képp ku nga xam ne dangaa jënd sa marchandise te ko xam nga ne réew mi dafa metti mais dafa am lu nekk dafa am commencement am fi nga xam ne mooy ci digg bi ak ci fin bi ñun 2012 dañu commencé bu ñu commencé dañuy def vente en ligne vitrine chez Mbathio ñu def vente en ligne ba egsi fi nga xam ne nii moom mooy tey dañu ne woon 2025 dañu ubbi showroom agsi nañ ci 2025 donc dañu doon liggéey pour agsi fii liggéey nañ ba agsi foofu noonu yàlla dogal na ne réew mi taxaw na dañuy ñëw rek ànd ak rythme réew mi waaw noonu la rek. alors ñu gis vitrine chez Mbathio deful rek vaisselle mais yaa ngi def habillement yaa ngi def meublier yaa ngi def cuuraay dàll sac lépp loo xamante ni je pense que ni nit da koy soxla day dugg fii mu toog fii mu jënd lépp mu dem lan moo la inspiré tey kan ngay jàpp ni ci Sénégal inspiré na la ci jigéen ba tey nga gis courage am gëm-gëmam jom-jomam Mbathio ne man kii fi mu teg sama tànk foofu laa bëgg a teg tànkam. man sama bopp rek. sama bopp rek doy na misaal man sama bopp rek laay topp. waaw jigéeni Sénégal nag ñëpp ay jàmbaar lañ waaye man moom man Mbathio sama bopp rek laay topp man sama bopp rek laa gëm sama bopp laay topp sama bopp laay suivre ba tax na fépp fu ma teg sama tànk rek dama naan fu baax la damay foncer dem su ma tegee sama tànk tamit xam ne foo xam ne dëgërul ma wàcc àdduna noonu la ni nga ko waxee dama ciy jaaraat man sama bopp rek laay topp heure bu ma xëyee teg sama tànk maa ngi xool lu may avancer ci kanam maa ngi xool lu may jëmale kanam terewul nag lu nit def nga nekk jigéen dama koy apprécier ci sama xol ma gis la waxal ko ma gis la ma ñàkk la gis maa ngi koy apprécier jigéen buy jug di daan doole apprécier naa ko mais man fu ma teg sama tànk rek sama bopp rek laay lijjanti ba tax na showroom vitrine chez Mbathio dañ ko togg liggéeyaat ko kon donc bu ñu ñëwee ba fii comme ni wax rek sant yàlla la
ñëpp a ngi góorgóorlu waaye ñun tamit góorgóorlu nañu. ñu gis ne bi nga lancé showroom bi rek sax nag coow li tàmbale na ñu naan samay 2 millions ñi naan samay 3 millions Mbathio ko dugg fii xam ne ay millions yu bari nga fi def boo ñu doon xaymaal tolluwaay investissement bi ci lan lay toll. fii investissement bi bari na. dañuy dem ba benn instant sax duñ ko mën a évaluer. duñ ko mën a évaluer parce que booy investir danga naan dangay jël benn somme teg ne man de somme bi fii laay yem. mais dangay dem ba ci biir nga gis ne affaire yaa ngi dem te boo tegee sa tànk nga nekk gor doo mën a teggi xam nga mais investissement bi fii moom su ma ko doon xayma moom mënuma wax li ma fi def. ëpp na daal bari na. ëpp na bari na te mënuma ko wax aussi waaw. alors ñu bi ñu dugg see ci bureau bi ñu gis suñu président le jeune président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président de tous les Sénégalais et puis jeune nag avec cette terre là lan moo la inspiré ci président tey ba nga jël ko nga teg ko fii ndax souvent photom ci administration yi lañ ko doon gis mais souvent ñiy def investissement privé daaw ñu woon jël photo président di ko ci teg. waaw loolu comme ni ma la koy waxee léegi rek Sénégal boo fi nekkee nga gëm sa bopp ñun ay sénégalaises lañ waaw fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo président bu fi mënti ñëw moo nekk suñu président ñun yaa ngi dégg kon président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye noonu la. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak suñu premier ministre Ousmane Sonko maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di leen wax ñu dal jàmm. waaw liggéey bi noonu la rek affaire yi moom boo ci nekkee rek nekk ci danga ne ci administration nga koy gis waaye dama ne man fii bureau DG la. parce que fii vitrine chez PDG Mbathio. waaw man maay PDG Mbathio kon damay jël sama président teg ko sama wet ndax ku ci nekk dangay roy sa président man Diomaye rek laay topp ndax mooy suñu président bu fu ma sa nekk nag jox naa la sa wàcc waaye salué naa la mais instant bi à l'instant T Sénégal ñoo fal Diomaye fal ko ci li nga xam ne ni moom mooy ci majorité bi kon moom mooy suñu président dafa war a nekk fii. da ngay jàng ci ñoom ci seen jaar-jaar bu metti gis nañ fi ñu jaar bu metti kenn dootu ko wax sénégalais mu mel ni Mbathio tamit day xaw a jël référence ci ñoom ndax yow it sa côté jaar-jaar bi metti woon na mais boobu ba tey yaa ngi am force li ma sénégalais yëpp yebal Mbathio fan lay jëlee force lan moo lay jox sa force tout souvent ba lu ñëw nga gérer ko lu ñëw nga téye ko àngu ko ba tey nga yegg si fi nga yegg si. waaw loolu àdduna la rek àdduna boo ci nekkee da ngay nangu dogalu yàlla di wax ne da ngay am gëm-gëm. Zeyna boo amee gëm-gëm foo bëgg a àgg di nga fa àgg ñoom ñi comme ni ma la waxee ñu toog léegi nii ci nguur gi dañu fi jógee nekk prison ñu bëri ci seen ay nit yaakaar ne ñoom jeex na ñu génn foofu ñoo nekk président maanaam nit da ngay gëm sa bopp ñoom ci seen biir fi ñu nekk ñoom xam nañ ne ñun kat dañoo war a nekk dara ci dëkk bi te bañ génnee nekk nañ ko donc nit ak foo mënti nekk rek da ngay gëm sa bopp gëm yàlla xam ne man li ma war a am ma dund dama koy am ba ni may deewee parce que booy ñëw yow ci àddina doo indaale dara booy dem tamit doo yóbbu dara donc ñun comme man sama genre gi dañuy jógee Koungheul ñëw ut si lu ñu am ba tey jii. zéro ñëwee fi zéro ba suñuy dem tey macha allah donc foo nekk rek ak koo mënti doon da ngay gëm sa bopp daal moom ci jaamu yàlla la bokk. alors wax nga ko sànq depuis 10 ans d'expérience yaa ngi jaay vaisselle xam nañ ni déjà Mbathio jigéen bu jàmbaar la bu nangoo liggéey bu gëm boppam toujours wax du ko def liggéey rek mais ñu ma laajte nag nee nañ ma kat moo nekk sa ginnaaw Mbathio kat moo nekk sa ginnaaw jamono ji. man aw ma ko nekk sama ginnaaw man liggéey rek tey gaynde nga de xam naa ne njaay nga sant moom xam nga njaay ni ay gaynde lañ waaye nag ay jaayantekat lañ. mais ku ne sa ginnaaw ku ne Mbathio rek ne liggéey. Zeyna man ku ne Mbathio rek boo waxalee yàlla ku ne Mbathio rek ne liggéey donc man may wax ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di visiter wala génn Mbathio dafa am ku nekk si Mbathio kenn nekkul ci ginnaaw barke sëñ Babacar Mbathio kenn nekkul ci ginnaaw man sama bopp laa gëm sama liggéey laay topp ba tax na dama ne projet bi comme lu mel ni projet vitrine chez Mbathio lu ma fi def rek daf may lew donc lépp lu ma fi def rek sama ñàkk la jógee sama wërsëgu ndey sama barke baay ñu ñaanal ma yàlla mu dem mais kenn nekkul sama ginnaaw kenn musul nekk sama ginnaaw te kenn nekkul sama ginnaaw nit laa nag koo xam ne nga xam ne célébrité laa tey benn Zeyna mën na maa gis fële bëgg ma yëkkati alalam may ma dama koy jël mais à part loolu kenn nekkul sama ginnaaw. sa ginnaaw daal kenn nekkul après dinañ waxtaan ci waaw. billaay mënuma ko wax Sénégal dafa nekk réew mu naqaree wax waaw bàyyil ma bàyyi noonu rek parce que am na ñoo xam bu ñuy dégg yenn somme yi dañuy tiit mënuma wax sax bàyyil ma bàyyi noonu rek yenn somme yi kenn du ko wax mësta am loolu
yow jàppal ni fii daal wow ko nga ngi fi lu xeere histoire de bind waaw parce que fii Sénégal comme dañ ma xamee comme vaisselle comme li ma la wax léegi Sénégal doo wax mbàcco te waxoo habillement dama leen defal benn pièce boo xam ne que prêt-à-porter la pièce yi nga xam ne mu ngi jógee Turquie ñi nga xam ne nii du ma ne ñu bëri dañ fay jëndee waaye ñu ma fay gis bëriwul donc xam nañ sama rareté ci côté boobu noonu ñu jógee foofu ma ñëw ak ñoom ci ay dàll ak saak lépp lu nga xam ne ni accessoire la lunette et tout ça mu ngi ci benn pièce bi beneen pièce bi nga nekk ni mooy sama bureau su ma xëyee fii laay xëy si ku ma war recevoir fii laay lay recevoir wax loolu xeere wax loolu wow kongo ensena maanaam ak fi ngeen jógee muy partie vaisselle bi su ngeen gisee moom laa gën a valoriser parce que vaisselle dafa war nekk loo xam ne warul nekk lu ndaw pour nga def ko il faut nga am fu espace moo tax bi ñu tegee projet bi automatiquement j'ai choisi jël appartement bi parce que tey boo jëloon benn boutique bëgg fa def benn vaisselle jógee fa dem dangay am ay 5 boutiques yoo teglante te loolu pour man nga def ko fenn ñu la fay fekk moo gën loolu moo waral wàllu showroom bi te ñun fu ñuy faral di tukki di dem di génn comme ay lu mel ni ay Nigéria dama fa dem fekk sama benn copine gis ko mu def concept store ma li mooy concept store ma jëlee foofu idée bi indi ko te bu ma ñëwee tamit wax dëgg yàlla suñu jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal mën liggéey lool ma leen joxee projet bi dañ koo defar ba mu baax dëgg yàlla ma kontaan sama xol sedd lii ñu gis fi yëpp made in Sénégal lii ñu gis yëpp made in Sénégal la ñoom Seydou ñoo koy def nuñ tudd sax sama xarit yi Beelan Cheikh sama xarit nuñ tudd Seydou ak Touré Seydou ak Touré ñoom ñoo def liggéey bu nice bi ngeen fi gis yëpp li ngeen fi gis yëpp made in Sénégal la ku dugg si ne ma baa ci sa bureau bi sa vaisselle yi da nga koy def may leen awma ci benn xalaat lu dul am naa sama projet jox leen ko yax dëgg yàlla ñu jël proposé may affaire yoo xam ne bi ñu ko defee sama xol sedd na soo xoolee benn pièce bi fa lañ def lépp li nga xam ne ni mooy lingerie lu jigéen di soxla thé minceur am na fa tableau art yi ku bëgg a décorer sa kër parfum yi cuuraay yi drap de lit yi cowette yi lépp lu nga xam ne daal jigéen da koy soxla boo duggee fa di nga ko fekk donc fii daal lépp am na fi góor ñi nag bàyyiwuma leen daal lu góor yu xeere laa fi teg yu wow ko histoire di bind alors yaa ngi ci combien d'emplois actuellement ñaata nit ñooy xëy si fii instant maa ngi ci 5 maanaam maa ngi contribuer ci li nga xam ne mooy Sénégal di lancer wàlla benn appel nag di leen wax ne Sénégal amul liggéey parce que barki démb dama def benn annonce daal ne dama soxla benn secrétaire dama soxla benn vendeuse mais Zeyna plus de 50 personnes xëy si nañ fi indi seen CV billaay li moo ko fàtte jeudi bi passé la dama xëy suba ma ngoon di wax ak ñoom su ma sañoon ñëpp laay jël mais dëkk bi amul liggéey ku ci am sa liggéey na nga ko fonk ku ci amagul boo amee na nga ko fonk ndax dëkk bi amul liggéey ba pare li ma si gën a jaaxal mooy koo ci ubbi CV bi rek jàng na ba am bac wala nga am licence wala nga nekk université bi nangam xam nga ku ci nekk yaa ngi say diplôme yoo xam ne war nañ la teg ci ay bureau mais dëkk bi daal amul liggéey ñu profité ci occasion bi di wax suñu président de la République nga xam ne xale la mu jàppale jeunes yi bu baax a baax ndax tamit jeunes yi ñoo ko fal ñoo sonn ci moom nekk ci ginnaawam ba tey mu doon lu mu doon na leen di gestu bu baax a baax xam naa ne mu ngi leen di gestu sax mais mu gën a gestuwaat rek waaw incha allah. Mbathio fan yi dañu gis ni nag mariage yi man moom damaa sa anytime bu bees bii laa bëgg a ñëw xam nga ku ne ma doo sëy man leen anytime Mbathio lay xaar takk Mbathio lay xaar Mbathio fan yi mariage yi bari na takk yi bari na célébrité yi macha allah sa morom yi Mbathio nag lan lay xaar nag ndax tamit dënnu yi ma gis fële dara yeeg vaisselle yi xanaa nag koor gi nag di nga am koo taajal nag. est-ce que duma la bàyyi nga dem ba pare sama rak est-ce que duma la bàyyi nga dem ba pare man nag wax dëgg yàlla xaaruma dara xam naa rek mën naa am léegi mën naa am ci kanam yàlla moo xam daal yaa pareegul man dama bëgg liggéey nag dama bëgg liggéey rek xam ne am na liggéey yoo xam ne àndul ak jëkkër peut-être ci kanam wala léegi ñoo xam yàlla daal moo xam ay mbiram mën na doon sax suba mën na doon sama benn nijaay di nga jël waaw ma dem sëy mu ngi noonu kon nag gaaw leen ñu ngi lay ñaanal aussi nga am borom kër gu baax ndax macha allah ni jigéen di men nga ko baax nga yaru nga jullite nga et puis aussi macha allah jonga ma nga tey lan nga bëgg a wax ñi lay seetaan say soppe say fans parce que képp ko investir aussi bëgg nga nit ñi ñëw jàppale la pour ñu ñëw jàppale seen sœur Mbathio support leen lan nga leen di wax xanaa kontaan ci ñoom rek ndax tamit sénégalais yi tamit boo liggéeyee ba toll fenn bi da ngay gis ni lay apprécier xam nga waaw Sénégal moom damay wax ni dëkk jàmm la dëkk salaam la ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay muy jigéen di góor da ngay gis ñu lay apprécier xam nga fu nit toll di la message li nekk sama téléphone bi ci ay message boo ko liiree sa yaram day daw ñoo xam ne mosoo leen gis
bi fi ma commencé ba fi may agsi nii muy ci partie fecc bi partie wëy bi dugg naa ci def naa fi lu ne daal vraiment te boobu ba tey ñu ngi support Mbathio am na ñoo xam duñu sonn duñu taay soit yu ñu xëyee ñu ngi may support di ma seet di ma lijjanti di ma nemmeeku aw ma seen fay sénégalais aussi di leen wax ne leen fii seen kër la ubbi naa porte yi pour ñëpp parce que am na prix yëpp fa am nag ñu may sànni xeer naan waaw dafa xaw a cher la dafa nangam am na prix yëpp lu waaye am rek am nañ ñëw ubbi naa porte yëpp pour ñëpp pour ñoom daal ñu bég la sénégalais leen wax ne leen kontaan naa sama xol gis naa message yi gis naa ñaan yi gis naa ku nekk ku nekk rek fi nga toog di ma ñaanal egsi na sama xol su ma sañoon ñoom ñëpp lay xamanteel mais temps bi moo ko dul maye ma ne wax ne kontaan naa trop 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 parce que nag gis naa lépp sama xol sedd na. ku ñëw fii da ngay ñëw ba rond-point cité kër góor gi boo ñëwee rek laajte immeuble Yassir wala Eguet ci suuf xam nga fii bëri na ay repères AIBD bi waaw boo ñëwee rek vitrine Cheikh Mbathio yaa ngi koy seen ci kaw 7e nga ñëw ñu dalal la incha allah nga xool la neex nga jël ko ak prix boo bëgg nag. lay jaajëfal. kontaan naa Zeyna kontaan naa trop waaw.